Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. Saw moo ne day joxe ay mouvement yàlla ak weer wi ay déplacement de la ay muskalaf ngeen de la mbal la ma ne ko non non kër jàmbur nga ne wala kan ngay déglu mu ne si kër bi yow yaa ko moom ci yow ak sumaare la kon man wala man da ngaa mënte déglu nga mel ni new déglul waaw wala xam nga man sama bële lu ma metti moom xam yow xam nga mel ni nga lii déglu rek yaa pour la kiif la. père moom moo fi doon yow noppi sa bopp sumranke yow waxuma ak yow noppi am laa wax ñu waxuma. subhanallah yéen su ma fi ne yéen bu ma décédé woon sama kër doo leen ko yor. subhanallah yéen ngeen fekk xale yu organisé lii bu rafetal kaas da ngaa ñuul. yaa yéen su ma décédé woon sama kër doo leen ko yor. waaw ak ni ma mel ak yéen ak li ngeen représenté ci koñ bi seeni nawle ngeen di woote kilifa ndakate moto leen ci leen. yéen boo leen ñëwee sama ginnaaw fekk fi ñuy organiser lii yéen a ma war a représenté ba ma ñëw am ngeen. ñoom ñaar la. pour la. waaw. ah cachet ki la wala. góor gi. kon combattant ñu. c'est ça. soo ala doo koy. ko en waxtam représenté. voilà. leer gaal la. voilà.
ah a wattadu ambiance yow nag fi yow xamoon na ni bis bii ñun dina na ko am bi ngay ñëw fii di jaddi mel ne akara bu gën a di riit mu téem mokk xamoon naa ne bis bii ñun dina na ko am ak yow leer na sa gën a faas mel ne gaynde LDB rombal yow jeune tegal kaas gis nga yow wuyu ma yow amoo gàcce gis nga bu la yàlla wërsëgalee ngay ànd ak nit jigéen da ngay mat sëkk la tax ngay ànd ak ñoom yow da ngaa manqué ndaxte lii yaa leen waroon a fekk ñu di ko organiser nga doon seen mag may ma rek lu la dal ba mën a woor saw ñu dem di man ay managul ne fadam naañ na fadam xane fadam dañoo war a pétale ma si so mi pari rek a footat kay fadam rek din fadam rek te gaaw loolu yëpp daa war a gaaw na jëkk tey na mujj tey ma fekk si ci situation bu mel nii dégg nga wax ji sax daal lay mu mel ni jaay ko bi fóoy waaw yow Karla ma nga dem mais dame baaraam nag mel ni ku juddu dem Karla kon yow jàngi woo Kar suñu profil. xoolal tey jii nag moom mbaay wuy ma xoolal boo ma indilee prof tey laa ngay muus ba rëppi ba doon sa prof yow toogal normal xam laa wax waaw xam nga expliqué am may gàtt. ñun dañoo bëggoon dem après paas. moom man laajuma leen yow déglu rek waaw yow fekk ñu la fi ñu ne dañuy jàng ñu ne indi parada ak affaire bi ñu ambiance. Karla yow tamit man nag Karla nag man ma laaj sa baay man say création man a fen ci boppam moom jaaxal na ma kañ laay wàcc gisoo leen boo ñëwee ñuy. Kar wa man génn naa ñee man kañ laay wàcc Kar li ma lay fayal fu mu féete Kar de rus amal jom boo xoolee sa baay mu yor la ba mënatul góor baax na jigéen baax na suñ ko dee wax na yow mii taxoo maa ngi juum sax naan Kar ndax say bon sa jëf ju bon rek moo tax tur wi ñu la tudde xam naa moo diis nga mel ni ku waya di xalisaa yeeru suna xola roñal bagage yi benn par benn ñu dem julli ji ñëwaat ma xaaleen ma roñal nooti nañ saw bul roñ bul roñ bul laal bul jóge de yéen nag da nga am salle musculation fii xanaa waaw ba xaaral mu summeeku summeeku loolu kay du problème summeeku rek soo dañuy entraînement waaw summeeku ñu luy def mooy wax rek ma ñëw ka roñal bagage takkal sa ndiggal rek nga xaar ko oui ma bu ko teg pression dina ko roñ mu ngi nii di ko roñ aajowul summeeku roñal par benn nànk taw tegal kaas ay kaas yi nii saw di gas yi nii takkal ma noonu baax na takkal ma day tax wala taw dama ne nga réglé xaar takkal ma bàyyi lii saw baay wow
kaay mooy takkal ma fii. pour la aju wat ay addu ak mi waral ma fas ak bii def seere de uji bo naay ma takkal la fii. taw mu may seere de yaa may seere yaa woor de. yaa may seere de yaa ngi takk mag de. damay pare. ne waral yuuxu. mujjee. an kangu wallahi ñu jaan sa ci ma de. somi ala do prochaine fois somi ala do wa combat ay dara mi fare de angara sa arani mi ya wa somi arani mi ya ma dem sama yoon somi ari so ari mi jodo a jodo eh jodo